أعوذ بالله بسم الله وإذا دخل رمضان فقل هذا يا ربي اللهم سلمي أبدا من رمضان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح لنا أبواب رحمتك ويسر علينا خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين mbokki jullit yi mbokki ëtt bi mbokki taalibe yi mbokki Mbaor TV ñu dellu siwaat ci sunu tomb fukk ak juróom ñett ci weeru koor mu yóbbal yi ñuy def ak yéen waxtu wu ne ci weeru koor ñu ñaan ginnaaw loolu nag ñu ñaan ngeen baal ñu àq ñu ngi leen di baal àq ñu ñaan yàlla mi nga xam ni ku mu jéggal nga am jéggal yal na nu boole jéggal ci barke weeru koor ci lépp lu mu duggee ci weeru rek ñu ko def am ko loola lépp yal na nu ko may ci daraje weeru koor ci barakati Quraan mu mel ni kon tey dañoo bëgg a ñëw ak yéen ci julli ku ko bëgg a def nan ngay def da waxoon nañu yéen te wàllum njàpp ma ndox ma ko man ak ndox ma ko mënul kon tey nag ñu bëgg a dugg ak yéen ci julli ku bëgg a julli nag dangay dem ci barab bu laab bu amul benn sobe fekk itam sa yaram amul sobe sa yére amul sobe waaye sa yére yi itam na muur sa awra sa yére daal moom ginnaaw bi nga demee ci barab bu laab sa yére yu laab yére yi na muur sa awra maanaam bu dee jigéena na muur léppam ba mu des kanamam bu dee góor mu muur mbagg ya ba ca wóom ya ko defee nag nga daal di jublu penku liqaam nag moo di lii allahu akbaru ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbaru laa ilaha illa allah te liqaam moomu nag li ci mat a bàyyi xel mooy masque yi daa war a ñëw sadda yi leer kon nag seetlu waatal yii dégg nga allahu akbarul ashadu an laa ilaa ak muhammadan rasulul ak hayya alas ak hayya alal ngi sukkoon qad xaamatis salaatul allahu akbaru yu ñaareel yi amul àll laa ilaaha illallaah itam bu mujj bi danga koy xëcc waaw kon daal laa ilaaha illallaah bu mujj bi ci liqaam gi moom danga koy sukkoon masque ak néeg nga koy def laa ilaaha illallaah bu mujj bi masque ak néeg nga koy tudde boo li xaamee ba noppi dal di wax ci sam xel
ni fas na maa yéenee julli faratee waxtu wi bu dee tisbaar nga ni tisbaar gii, bu dee geneen nga tudd googa, bu dee day julli jiite nga ni tere ko ci yilimaan ji. daal di yëkkati say loxo ba ca say mbagg bàyyi ko ndànk mu wàcc waxaale allahu akbar. bu dee yow rek nga jàng fatiha ak saar wu la neex, bu jeexee nga sëgg jàpp ci say woom wax lii allahu akbar benn yoon, daal di wax subhaana rabbil azimi wa bihamdihi, mooy bu nga rukkooyee subhaana rabbil azimi wa bihamdihi ñetti yoon. nga siggi wax sami allahu liman hamidahu allahumma rabbana wa lakal hamdu, daal di dem dëpp sab jëfi suuf wax allahu akbar benn yoon, subhaana rabbiyal a'laa subhaana rabbiyal a'laa allahumma ighfir lii nga wax ko ñetti yoon, subhaana rabbiyal a'laa allahumma ighfir lii nga wax ko ñetti yoon. daal di siggi wax allahu akbar, mooy bi nga siggee rek ci sujjóot wax allahu akbar. nga toogee ci bi nga siggee ci sujjóot bi nga ñaan gi allahumma ighfir lii warhamnii warzuqnii wasturnii wajburnii wahdinii wa'fu annii wa aafinii benn yoon. daal di dëppaat sa jë ci suuf waxaat la nga waxoon boo siggee, waxaat la nga waxoon mooy lele allahumma subhaana rabbil a'laa jëlee mu la waxoon ci kaw allahumma ighfir lii boo sujjootaatee moom ngay waxaat. boo siggee nag jóg taxaw muy benn rakkaa, nga defaat bu mel noonu muy ñaar, nga daldi toog bu dee suba tari taaya te sëlmal julli ga jeex. sëlmal nag moo di nga wax assalaamu aleykum. bu dee timis ka tari, bu dee timis nag moom da ngay tari taaya bu njëkk te jógaat defar rakka boo xam ni faatiha rek ngay tari, boo toogee tari taaya bu mujj door a sëlmal. bu dee tisbaar tàkkusaan mbaagee nag kon boo defee ñaari rakka yam la waxoon da ngay toog tari taaya bu njëkk jógaat. muy li mat a bàyyi xel, li mat a bàyyi xel lool. nga xam ne kon bu dee tisbaar ak tàkkusaan mbaagee am nga ñaar, nga toog taaya daal di jógaat indiwaat ñaar rakkaa yoo xam ni faatiha rek ngay tari door a toog tari taaya bu mujj sëlmal. taaya bu njëkk mi nag man nga wax attahiyaatu lillahi sakkiyaatu lillahi tayyibaatu salawaatu lillahi assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu, assalaamu alaynaa wa alaa ibaadillahi saalihiin, ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lah wa ashhadu anna sayyidinaa muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam abduhu wa rasuuluhu. bu dee taay bu mujj ba nga teg ca lii wa ashhadu anna allazi jaa bi sayyidina muhammadun sallallahu alayhi wa sallam haqqun wa anna aljannata haqqun wa anna naara haqqun wa anna siraata haqqun wa anna saa'ata aatiyatun laa rayba fiihaa wa anna laa yaxzu man fi qubuur. ca loola li muy tekki mooy sayyidina muhammad moom yi day nga xam ni mooy sunu sang bi, lii mu jële fa sunu borom day dëgg la. ñu baatu seede boobu. wa annal jannataat ku nekk xam na ni xaqun dëgg la, waaye wa annal naaraat ku nekk xam na ni xaqun dëgg la, ndax waquuduhaa an-naasu wal hijaaratu alayhaa malaa'ikatun ghilaasun jooju alxuraan wax na ko. waaye wa anna siraata xaqun dëgg la, ndax jéggi siraat ku ne xam na ni lu wér la. waaye wa anna saa'ata aatiyatun laa rayba fiihaa
waaw loolaat day dikk amul sikk benn sikk sàkk bu nekk wa anna Allaaha yab'asu man fil qubuur ñu nekk ci bàmmeel it yàlla da leen di dekkal bu ëllëgee kon daal julli bi bàyyi xel loolu bu baax a baax boo waxee loolu mën na bu nga tegaal ci allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin kama sallaita ala sayyidina ibrahim wa ala ali sayyidina ibrahim wa barik ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad kama barakta ala sayyidina ibrahim wa ala ali sayyidina ibrahim fil alamin innaka hamidun majidun mu daal di jeex julli gi daal di mat kon daal képp koo xam ne maanaam yaa ngi julli jotaay yooyu ak toogaay yooyu ak sëgg yooyu nga war koo teewlu bu baax liñ ci wax lépp nga bàyyi ko xel boo ko defee noonu daal boo sërmalee amal yàqin ni yàlla mi nga xam ni daal moo digle julli gi jàppal ne rek dana la nangul te lépp lu nu jaamoot yal nañ ko yàlla nangul kon daal tey loolu lañ leen indiloon di ci jéem ak yéen suñu kem kartan di wax ni lu jub ngeen xam ni yàlla sunu borom la lu ci dëng ngeen xam ni jaam bu gàtt ëlloo bu doon jéem rek ma doon na bi wàcce foofu suñu kàddu di wax ni wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh barakallahu lana wa lakum ya rabbi allahumma sallimni abadu min ramadan wa kfini kulla nakadu wa salliman ramadan bi tamam